mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam di rafetlu seen ànd ak www.jolofactu.com ak Ferlo FM xam ngeen ne ñu ngi jëm ci wàccaayu watay ñeel wàllu député yi fanweeri fan ci weeru sulet atum 2017 loolu nag tax na am na ñoo xam ne ñu ngi ci département bu Linguère ñoom itam samp nañu seen dënd dañu rek bëgg a nekk député ngir taxawu Jolof tey jëlee nag ñu ngi ci am mbégte di ci dalal Amadou Ngounel Sow ñu gën ko xamal ci Oussel di maire bu Barkédji responsable APR moom itam mu fas na bokk ci li nga xam ne moom mooy candidature yooyu lay ñu bëgg waxtaan ak moom lépp loo xam ne jëm na ci mébét boobu lan moo ko waral monsieur le maire ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay Jolof yëpp di fay département Linguère di leen nuyu ku nekk góor ak jigéen di xam ne ci parti APR wala ci parti Benno Bokk Yaakaar. alors monsieur le maire xëy na jaaroon nga ci émission pencum Jolof kon xam naa ne du aaju ñuy ñëwaat dëgg-dëgg kan mooy li nga xam ne moom mooy monsieur le maire Amadou Ngounel Sow waaye dina am solo ñu xam lan moo la boole ci APR. waaw alhamdulilah rabbil alamin man li may boole ci APR gannaaw yàlla yonent bi président Macky Sall moo jógee département Dakar ñëw département Linguère dal suma kër bu mu dalee suma kër mu ne day uur réew mi boobu maa ngi extérieur ma accueillir ku muy ànd ak ku ñuy wax tonto Alaaji Birasi Sow moo ko indi ci man ma ko présenté wax dëgg yàlla bi ma ko présenté ma dalal ko ma am confiance pour dalal ko en tant que doomu Jolof en tant que war naa ko mën a dalal naa ko jàmm ak salaam yàlla indi ko foofu mu def foofu lu mot ay 4 jours après bi mu demee mu ubbil ko bunt bi ubbil ko nit ñi envoyé nit ñi bi mu demee ci leen sama jabar méngalaam laajte mu ne dafa bëgg a def politique ma ne defal politique waaw après mu def politique loolu bokk na depuis 2010 janvier 2010 ci laa commencé dugg APR. ci la def politique aussi. d'accord li la boole ci APR xëy na élection législative yi da nga bëgg a nekk candidat mais lan moo taxoon élection yu njëkk yi ci député yi nekkoon candidat. defoon naa candidat ci 2012 bi ñu liggéeyee ba président Eli ñu def ma coordinateur Barkédji mu nekk coordinateur parti bi Barkédji mu nekk responsable ci biir département de Linguère 16 bi nekk APR mu nekk Daara Jolof ci suma kër bi ñu demee ba ñu fol président bi ñu def ay candidature man maa jël suma candidature méngalaam sama jabar man maa indi teg ko ci loo xam candidature ma ne ko defal dépp say dossier maa ko defar ba pare jokk ko. ma jël ko président Macky Sall. doon ma jokk méngalaam ma defar suma candidature ma jokk suma associé ak suma waa ñi ma nekkal Barkédji Ahmed Fadil Ba man leen candidature man damay voyage Angola mais su dépose ñëwee damay dépose candidature député ñu ne ma yaa fi war a nekk député moom moo taxoon boobu defoon naa 2012 defoon naa candidature déposé. lan moo ko fomm nag. li ko fomm mooy bi ñu demee bi ñu jël monsieur et madame man suma soxna xam naa affaire bi dafa am coow comme nu mu amee coow tey après ñu yóbbu ko à niveau national ci président de la république mu soit Adama Sow ak méngalaam kon waratuma ci wax dara comme man soxla naa te man wax suma jabar na def politique maa ko wax na def candidat def naa candidat bu ñu ko jëlee waratuma dara li ma ci def lu jàppale ko pour liggéey mu nekk député ma ci laa ñëw taxaw jàppale ko léegi mu nekk député jokk mooy bi mu nekk député. alors monsieur le maire comme méngalaam mu nekk député sa soxna la mi ngi nekk député ba tey maanaam jeexagul mais lan moo tax ci gannaaw gi yow itam nga ne da ngay sampaat sa ndënd pour nekk député ci élection yi ñu dëgmal. waaw loo ko tax dama sampoon bu njëkk kon boo fekkee mosuma woon samp 2012 kon tey dama samp waaye am na yu bari au conseil ñëw na fii war naa samp wum conseil économique social et environnemental ñëw na fii saa samp wuma ndënd mais député bi mu xam ne saa loolu lépp kenn xañu la ko yaa ko xañ sa bopp lan moo tee ko samp li fi jaar lépp. samp moo ko daal parce que du ñëw rek ma mën a samp au conseil économique social et environnemental samp wu ma jooytuma kenn lakkuma kër kenn yónni ma ci Macky Sall dama ma ci kenn mën a jàppalem amul. kon lii nga doon xaar législative yi. waaw léegi nag au conseil ñëw aussi ñu ma ndax da nga mën a def ma ne defuma à départemental lu ñëw rek ma def ko loolu rafetul ci man léegi comme suma jabar départemental léegi nag comme conseiller bi yàlla def na député bi mandat bi jeex na 2017 am naa droit yeneen maire yi nga xam ne maire APR yi fi nekk tey APR ci biir APR laa la wax ci département Linguère 19 maires yëpp man ak Birame Ba ñooy maire APR original. yéen ñaar dong ñun dong 19 maires yëpp man ak Birame Ba ñoo nekk maire APR xam ne sos nañu APR. lu tax gan nga wax ñeneen ñi moom kon lu tax bokkuñu ci APR. dañu rallier ñëw. ñoom bu ñu waxee dañuy wax ne ñoom itam membre fondateur la ñu. non membre fondateur kam na boppam. membre fondateur mooy Birame Ba maire Kamba ak Amadou Ngounel Sow ñi nekk maire la laa la wax
am na ñu nekkul maire nag ñu ñoo ñeewandoo mais ñu nekk maire tey ci biir département Linguère dañuy ñëw yàquñu nag dañuy ñëw liggéey ñu nekk maire yàlla may leen saa ñu nekk maire wala am yeneen domba tànk mais nee naa depuis 2010 ba egg fi ñu nekkee 2014 nekk maire ñi fi nekk maire yëpp man ak Birame Ba rek ñoo defoon coordinateur ci parti bi taxaw parti bi nekk coordinateur ba pare war a nekk maire campagne gagné nekk maire man ak Birame Ba maire kam man Amadou Ngoune Sow ak Birame Ba rek ñoo ko am ñun ñu dañu rallier ñëw ci parti bi comme niñ ko falee kon moom monsieur le maire Birame Ba ci Kambu ni fal ko ni au conseil boobule loo kontaan la parce que président bi moo ko choix loolu leer na ma keneen intervention amul benn intervention beneen nit président bi moo ko choix moo ko wax ana Birame Ba Aly Ngouille moo ko choisir la ñu waxoon de moo ko tànn non président bi moo ko choix parti bi moo ko choix parce que président kam na ko bu dee Coumba Diaw moom itam bokk na ci ñun fal ci au conseil bi Coumba Diaw mu dégg mu bañ a dégg Coumba Diaw dañu ko jàppale pour que wane ko mais président bi bu tiimoon liste bi wala parti bi tiim liste bi dañuy wax ne kan mooy Coumba Diaw ndax 2012 bi ni ki tey mu ngi doon nekkoon candidat Djibo Ka kon bu ñëwee ci parti bi kon xam nga ne bu demee ba nekk au conseil dañ koo jàppale pour jàllale mangaan la mais wartoon na dëgg-dëgg am na ñu ko gën a yelloo poste boobu normalement am na ñu ko yelloo comme mangaan la am na ñu fekk foofu nekkuñ mangaan am na ñu ko yelloo mais moom la yàlla jox nag yàlla naka muuroo mais gannaaw loolu tamit lu jëm ci li nga xam tey moom mooy élection législative yi nga xam ne sa soxna député la yow tam nga bëgg na ñëwaat na da ngay nekkaat député ndax bu boobaa ñu duñ wax ne ndax li monsieur le maire bëgg mën na nekk waaw xam nga ñaar am na mën na am man du ma nekk mu nekk mais loolu yàlla xam moom du mu nekk ma nekk waaye boo fekkee comme xamul moom day nekk wóoru ko day nekkaat waa daara ñu xam ne foofu la nekk ñoo gën a bañ pour mu nekk benn Linguère yëpp waa daara ñoo gën a bañ moo gën a bañ Mengilaan waa daara ñoo gën a bañ Mengilaan pour mu nekkaat monsieur le maire comme yow jàppale woon nga ko ba mu nekk candidat ba nekk li mu nekk tey élection législative lu tax mënoo ko woon a jàppale ba tey askan wi au moins ñu gëm ko mais dama ko jàppale il faut nga dégg lu tax askan wi fi mu toll léegi bëgg ne vraiment Mengilaan bu mu sampand na mais day def ndànk rek lu tax man nekkuma ci kool ñi waa daara yi étudiants yi nekk département de Linguère ñooy toog di bind net bi mu ne buñ jëlaat Mengilaan comprendre nga deful lu bon waxul lu bon mais ñoom ñoo ko wax bëgg ak bañ nag fu ñu ko teg dafa liggéeyul wala mais loolu ñoom ñoo ko war a leerlu mais mënuma leerlu lu tax ñu wax ko loolu. mais lu tax gan daara gi nga xam ne fa la gën a bokk nga ne xëy na dañ ko ñoo gën a bañ. foofu la gën a amee ay bañ foofu la gën a amee ñi koy ŋàññi foofu la gën a amee opposant ñi contre bëgg nekk député comme moom comprendre nga léegi nag si man sama bopp en tant que moom dafa defoon candidat man maa yebaloon mu def candidat ñu jël ko ñu jëlul ma jàppale ko ba mu yàlla def ba mu nekk ba mandat bi jeex te xaw ma day nekkaat suba xaw ma day nekkaat wala du nekkaat am naa droit yeneen maire yi ni ñu uute yeneen responsable yi ma gën a leen nekk responsable ma ëpp leen li ma liggéey ci APR ma gën leen kam ràññeeku ci APR ku yàlla jox na koo koy jël mais man maa képp ku fi def candidat ci biir département Linguère en tant que maire wala nekkoo maire maa la ëpp li ma liggéey maa la gën a ràññeeku loolu yàlla defuma ko sama bopp maa ci gën a sonn maa ci gën a def suma moyen maa ci gën a def suma temps maa ko jox nu mu war a mosuma màng mosuma gàddaay mosuma wot feneen dama courage rek gum Macky Sall gum parti bi gum Jolof gum suma bopp gum suma confiance ak nit ñi ma jàpp fi ma jàpp ba jël benn ba à la fin. mais monsieur le maire lu ëpp ñaar fukki candidat bu boobaa ñooñu da ngay wax ne dañoo ñëw démb wala mbir yee sotti ñu bëgg a ñëw xëccoog yéen ñu nekkoon ci APR wala da nga yaakaar ne ñoom ñëpp kenn ku nekk war nga mën a am droit samp sa ndënd. comme parti bi amul responsabilité amul responsable surtout parti bi ki muy yor fii ki mu yor fii léegi ku nekk bu ñëwee samp kenn mënu ko wax doo samp mais dafa am ku ko yelloo dafa am ñi ko yelloo ñi nga xam ne sos nañu APR démb ak barke démb ñoom la ñu war a continuer jël leen jàppale ñu continuer. mais lu tax mënuñoo taxaw def instruction comme ni nga waxee kenn ku ne ñu xam kañ nga ñëw ci parti bi ñu jox la cër boo xam ne bi xëy na bu boobaa pëccoxu doom. parti bi dafa am borom comme borom bi deful loolu keneen mënul jël ndogal boobu kon président bi moo jël ndogal boobu deful ndogal bi da nga koy déglu rek yow nga jàpp fi nga jaar nga liggéey li nga war a liggéey su ut jotee nga ut soo amee am nga soo amul nga xam ne war nga def ko sa wareef. alors Mengelam sa soxna honorable député tey jëlee xëy na Coumba Imam Ka moom itam moo bëgg ne dafa bëgg a nekk moom itam député ndax yaakaar na loolu war a mën a nekk la ndax moom itam amagul dara te yàgg na ci parti bi. waaw nekk Coumba Imam nekk Mengelam yëpp wóorum parce que man bu fekkoon war na Mengelam day nekk mun na am man ma bañ a ut mais comme wóoruma day nekk li ma wóorul Mengelam nekk wóoruma Coumba day nekk wóoruma Penda day nekk wóoruma man dina nekk mais am naa droit taxaw samp sama dina waa barke ñoom wax ne yow yaa fi war a def ci biir barke yaa war a def candidature pour nekk député départemental man defum sama bopp
kàccuwuma ñaanuma woyaanuma ñoom ñooma moo ne yow yaa fi nekk yaa ko liggéey lu ko jar kon yow suñu candidature. mais ndax kon xamoon nga ne xel monsieur le maire bu yaa ko fekkee ne amoon nga lu leer ne Mengelam dana nekkaat député bu boobaa yow da ngay dellu gannaaw. waaw comme amoo ma def li may def nii comme defoon naa ko 2012 mu am ma jàppale ko te itam mandaam jeex na am naa droit moom mu def am naa droit ma def. amoo yaakaar ne moom vraiment danañ ko falaat Mengelam. mais loolu wóoruma. loolu parti nga insisté nii xëy na ni nga insisté nii dañu yaakaar ne xëy na da nga jàpp ne moom fekkee ne faluñ ko tamit yow ñu fal la. mun nañ fal Mengelam fal ma loolu lépp ci ndigal président de bi lay jógee. fal leen yéen ñaar ñëpp ak sama liggéey man dama liggéey ci parti bi mais nga liggéey def nañ liggéey ci parti bi benn jël nañ ko moo mandaam mon na am na droit continuer di laaj na man am naa droit ni ma laaje woon 2012 noonu laa war a fas yéene laajee ren 2017 ba sooba yàlla. mais yaakaar nga ne moom Mengelam président Macky Sall mi ko defoon député tey jilee rusloowu ko lépp lu mu mën defal na ko parti bi APR. waaw loolu moom président moom mën a confirmer li ko ma nga defal neex na ko wala neeku ko. comme man dëkkuma seen média moom day dem assemblée du ma dem lu muy jëf ak lu muy wax dama koy kelal nag. département Linguère nga nekk te moom itam député département bi la. li ma koy kelal lépp lu mu war a def ci département Linguère ak lu mu war a dox ak lu war a liggéey bu ma laajee ma fekk ko dama koy wax defal li bàyyi li jàppal li defal li demal li te li ma ko digal da koy def kon nag pour man du wax ma liggéeyul. Amadou Ngounel Sow maire bu Barkédji candidat nga ci élection législative yi ñu daal di dëgmal mais tey buñ ne candidat yi département bu Linguère ngeen war a xeexal mais monsieur le maire boo ne waa Barkédji ñoom ñoo ne naa nekk candidat bu ko defee ñi nga xam ne ñoom nekk ci yeneen communes yi moom bu boobaa duñ ne mbaa bu monsieur le maire nekkee député dañuy fàtte parce que député normalement département bi yëpp nga war a taxawal. déedéet xam nga département soo nekkee député département ngay taxawal waaye commune bi nga jógee 19 commune bi nga jógee waroo wax ne rek am naa nekk na APR war naa doon candidat il faut am ñi la wóolu ñi la choix ñi la am ci yow yaakaar kam sa compétence kam sa liggéey ñoo la war a waxtaan na la ci suñu commune demal def candidat. mais nga yaatal si yeneen commune yëpp yan commune nga am taxawaay boo xam ne bii ñun ñu ngi lay bay xel monsieur le maire. man bu commune département Linguère ku fi APR yëpp xam na Amadou Sow xam naa leen xam nañ ma su ma demoon tey ba ma doon ku ñuy wax ne mérite na ko xam nañ ko su ma doonul ne am naa droit laaj te mérite naa ko mais yàlla na fi mooy jokke mais daanaka commune yëpp am nañ ay candidat loolu ma si jaaxal ndax bu boobati ñoom waruñoo wax ne xëy na monsieur le maire yàgg na ci parti bi nañu ko jàppale ngir mu nekk député département bi. su ma génnoon tey suma candidature. kana ku la bañ mais amul kuy teg ci charte politique ne nii kii warul nekk. dama war a nekk moo tax mu nekk su ma nekkul aussi ne war naa nekk mais nekk bi yàlla moo koy def ak président de la République moo koy décider. ndax jaar nga fi nga war a jaar yëpp monsieur le maire ba ne da nga bëgg nga samp nga sa candidature ndax jaar nga fi nga war a jaar fépp. xam nga ñi nekk député avant ak ñi war a nekk tey maa leen ëpp fu jaar ci biir APR. maa leen ëpp jaar ci biir APR su ma baat ci kaw ci Jolof lay waxal di parti bi lay waxal maa leen ëpp ñi nekkoon maa leen ëpp jaar gin leen jëf ëpp leen jëf parce que maa leen yoroon jàpp parti bi ba ñu mën a doon ñu doon te ma jàppal leen ñu doon ba tey seen mandat mon na am naa droit ànd ak ñiy laajte yëpp laajte ma laajte waat comme laajte naa nag dama am droit war a laajte ma laajte moo tax jox yàlla ndax mooy joxe ak ki nga xam ne mooy décider parti bi ki nga xam ne ki moo yor décision bi mën na def leen li mais suma candidature ni ñëpp duggoon tey loxo Sidel Sow lugal loxo Aly Ngouille wax nañ ko Aly Ngouille mais dugal nañ ko loxo Sidel Sow en même temps wax nañ ko Lig Sarr ki nga xam ne ki moom mooy coordonnateur bi moom xam nam Lig Sarr xam na suma dool président bi xam na suma dool xam na suma liggéey jël bi ndax loolu ci kattan suñu borom la. kon dem nga ba wax ko monsieur le maire wala ki nga xam ne kii moom mooy le ministre Aly Ngouille Ndiaye. Sidel Sow tamit man waxuma kenn waa Barkédji laa yebal ñu ñëw bi ñu ñëwee bi ñu demee ba affaire bi am coow ñu dépose sama candidature jox ko loxo Sidel comme di ñëpp def comme affaire bi toogaay bi amul bi ñu ko jox li ko Sidel ba pare ma ne balaa ngeen génn woo leen ministre ngeen wax ko ñoom ñu dem kaar ba Aly génn ñu woo ko wax ko dépose nañ candidature Amar Ngounel ci loxo Sidel Sow mu ne waaw baax na. mais tey jii monsieur le maire xam nga département Linguère ku ne bu ne dafa nekk candidat ñu ne dafa am ku nekk ci gannaawam di ko jàppale moo koy ruux ngir mu bëgg a jaar ci kaw ñi ndax booba yow tam dañuy wax ne dafa am ku nekk sa gannaaw wala kan moo nekk sa gannaaw. man département Linguère dafa maa kam Ndiaye département Linguère dafa kam Amadou Ngounel Sow ci biir APR. mais li ma la wax nii xam nga ko am na ñoo xam ne dañoo nekk seen gannaaw moo tax ñu bëgg dafa am ñi nga xam ne bu ñu def candidat tàgguñu seen commune dafa am ku nekk seen gannaaw di leen puus di nakka nga mu indi leen dina leen jàppale waaye boo fekkoon rek liggéeykat lañu wax kon candidat bi tey du ëpp 15 wala 20.
du ëpp 15 du ëpp sa 15 personnes liggéeykat dañuy ràññi commune bi nekk nañu ràññi lu mu liggéey ak lu mu def ci parti bi lu mu rallier ci nit indi leen ci parti bi lu mu ñefe kon tey du ëpp 15 wala 10 candidats comprendre li ma la wax kon nag bu amee ñeneen ki nga xam ne ki nag dafa am fu mu bootu fu mu lakku mu nekk defal mu def wala mu am yaakaar ci kooku mu def moo tax ñu bari dañu am boot man nag yàlla laa boot parti bi laa boot ak suma liggéey ak suma commune bi nga xam ne leen am nañ confiance def ma candidature su ma demoon ba ñuy génni candidature bi génni département Linguère kenn du wax du jàpp ñëpp ay jàpp parce que am nañ jaaruma ci kër pour ma doon leneen wala def politique bi mais nag sabab bi mooy Birès Sow moo ko indi ci ñuñ waaw mais d'accord mais monsieur le maire d'abord Barkédji gi nga xam ne gi yaay maire ba am na ñoo xam ne ñoom itam candidat lañu fesal nañu ko ci mel ni ki nga xam ne kii mooy Amadou Sow Awa Dembal moom itam fesal na Dieynaba Dia moom itam ba ci Mor Ndiaye mais boobaa yow kay da nga ne dañuy wax monsieur le maire yow il faut nga lijjanti sa commune ba noppi sax waaw xam nga man suma lijjanti commune daa yomb boo fekkoon noonu may daa dem di taxaw di lijjanti ñi ko war a lijjanti ñoo lijjanti ñu ne ñooñu duñu candidat. ah bon duñu candidat APR. ñi ma si wax ñii ñëpp. ñi nga tudd ñi. duñu candidat APR kuy candidat APR ci commune bi soit xool kam liggéeyam ñu ne man su buñ ma defal woon soit duñ ma duma wax ne duñu membre fondateur bañ ci ñëwee yàggul waaye kay seen candidature kay kenn waru ko warante. yàgg taxul mën a jëf loolu taxul am base yàgg ci politique taxul nga am sa carte da nga am ku ñëw ci parti bi am base am politique mën a politique yàlla may ko ay nit kooku la ñu war a investir ñëpp xam ko kooku la ñu investir mangul wotewul fenn géddul daayul mangul ñëw géddul wotewul fenn kooku la moo war a laaj candidat député ci parti bi. te ñii ñëpp ma wax nii amul kenn koo xam ne que xëy na jar na ci parti bi loo xam ne lu jar a wax la APR ci département bi. nañu waxal seen bopp boo fekkee am nañ toog ci rajo ma ne bésu nangam laa ñëw lii laa def am naa base diggante gas ak mbul am naa fi base nangam. xam nga mais loolu lépp amu ci. du am soo leen invité rajo luñ la wax. moo ñu ngi ñuy déglu koy xam naa ne ñu ngi ñuy déglu. ku def añ nag kiram nga woot say mbokk ñëw añal la. mais Barkédji moomuma leen. mais nag soo fekkee pour war a nekk candidature waa Barkédji ay politiciens lañ ñoo gën a mën politique bi département Linguère xam nañ ku war a doon seen candidat moo tax ñu def ma candidat mais man kàccu mook. seen ndaje yi nga xam ne doon nañ ko amal askan wi ñëw di leen fekk si bu boobaa tey duñ ne ndax ñoom itam askan wi bay nañ leen xel Barkédji. loolu dëggal laa la wax mais gannaaw bi lu yàlla xam doy na gannaaw bi lu yàlla xam doy na xam nga bu doon wax nee naa la ku woote kiram def añ boo woote nit ñi wuy si la sa mbokk wala sa xarit wala sa dëkkandoo comprendre nga mais pour nekk am base nag war a doon politique boo pare war a nekk maire wala war a candidat nekk maire wala war a candidat nekk député départemental loolu commune bi mooy kam sa liggéey proposé la ne yow da nga war a def yaay suñu candidat keneen tam def noonu ku yàlla jox na mooy kii. Amadou Ngounel Sow mais samedi bi nga xam ne moom la ñu génn xam nga investiture yi mi ngi doon am ci Linguère d'abord lu tax demoo. dama am tolof gaañu ci sama tànk am repos médical 30 jours donc mënuma dem. waaw mais ñi ma nekkal foofu ci biir Barkédji mu ngi mel na maa fi nekk ndax ñoo ma def candidat bi ñoo ma proposé candidat bi ba pare ñoo taxaw ba candidat bi egg fu mu war a egg. jaar fu mu war a egg ni mu yàqoo monsieur le maire ndaje moom lay naka nga ko jàngatee. waaw xam nga su liggéey waree am baax ñi ko ngànk dañ koy liggéeyee waxtaan bu nekkul ci biir ànd dara du fi nekk soo fekkee keek ak kuloo wala kiiro ak ŋaayoo ma nekk ci diggante nit ñi wala di kàccante di sàccante siifante ay militant te militant APR Congo ñooñu bu ñu demee bi ñu woote bés bu mel ni bés bi nii la war a mel parce que ñoom dañu waroon dem ku nekk di liggéey campagne fu mu nekk ci commune am di indi ay PDS di leen jëli PDS di leen indi APR di jël LD di leen indi APR di jël ay réew mi di leen indi APR kenn ci ñoom defuñ ko comprendre nga defuñ ko ci biir APR dañuy ñëw jël kii jël nit ki yóbbu kii jël nit ki yóbbu kii fekk yëpp ay APR lañ kon loolu amul sens. loolu koy xëy na diggante peut-être Aly Ngouille Ndiaye la Samba Ndiobène Ka wala maître Ka ñoom xëy na ñoo def wax man waxuma ko mais yaa wax li yàq ndaje bi ñàkk waxtaan parce que kilifa ci parti bi moom kay dañuy leeral rek parce que ñoom ñoo fa nekk gan ñoom ñooy xëccante mais li indi jafe-jafe bi tey journée bi ñàkk waxtaan nit yi boo fekkee ñoo bokk seen département ñu waxtaanuñu ndaje bu mel ni bu amee coow bu mel ni moo ko war a doon parce que bu ñu waxoon léegi chaque maire chaque commune 19 communes yëpp chaque commune dafa war a toog ngeen tànn kan mooy seen candidat. noonu lañ ko waroon doxalee. suma gis-gis bopp. dañu waroon wax ne tant que samedi bi le 20 le 17 wala le 16 ku nekk na toog woote commune am bu demee tànn ñaar wala ñett
ñaari góor benn jigéen wala ñaari góor benn jigéen ñaari pul benn olof wala ñaari olof benn pul bu ñu demee bu ñu waxtaanee ba ñu pare ñu ne fukk ñoo soxla fi waaye commune bi daal ñaara yi la génni jox ko maire bi wala jox ko responsable mu ne yaa ñuy percent foofu comprendre nga commune yëpp def noonu mais 18 communes yëpp mot ñu indi ko fekk kii nekk maire département Linguère Aly Ngouille Ndiaye ñu ne ko léegi ñun de ñaar yi lañ choix kii ñett la choix commune bi ñeent la choix ñu dajale ko ba pare ñu indi ko fekk foofu ministère bi ñu ne kii ñun lii la ñu indi léegi nag ñu toog ci yooyu du ëpp du kon boobaa coow bi du am ndax maire yi du ñëw di keex di kuloo. lu tax ñu koy jox ministre bi du coordonnateur APR lu tax ñu koy jox. mooy ministère te foofu mooy départemental te mooy ministre ndax yàlla moo jox loolu. comme ministère la foofu mooy département CS bi bu ñu waree wax département bi foofu lañ ko war a woo war nañ ko woo feneen. ñëpp ci moom lañ war a topp ci gannaawam. non toppa ci gannaaw waxuma loolu dañu war a ñëw foofu wuy si ko moom en tant que ministère woote ne en tant que départemental moo yor commune département bi far force bu woote ñu wuy si ko foofu ku bëgg a liggéey buñ la wooyee te nga war a liggéey da ngay dem liggéey mais boo fekkoon diñu tànn nu ñu leen war a wooyee ci commune bi commune bu nekk ñu ñett lañ tànn ñeent lañ tànn ñaar lañ tànn kon ñooñu diw moo koy indi bu ñëwee ba pare bu amee keneen ki nga xam bëggul su ñëwee bokk ñu ne yaa bokkoo ñii doon tànn barke daal tànn nañ ko ñii doon tànn tesker tànn nañ ko li ñu doon tànn mbay xaawa tànn nañ ko li ñu doon tànn caameen tànn nañ ko li ñu doon tànn ceel tànn nañ ko li ñu doon tànn gasaan tànn nañ ko li ñu doon tànn yang-yang tànn nañ ko boobaa responsable bu ñu tànnee ku nekk indi ñeentam wala ñaar bi ñuy wax commune kon coow du am dañ koy waxtaanee déggoo baax na coow du am suñu waxtaanee déggoowul ñu yóbbu ko président bi moom dana jël décision soit jamono ñooy kon coow li nga xam ne lay am na samedi bettu la. bien sûr billaahi wallaahi fii laa tox ma ne mengi bésu samedi bi dara du sotti foofu billaahi wallaahi tallaahi dama wax ne mengi bésu samedi bi dara du sotti parce que ni ñuy wax ne ay quelques responsables ma ne Jolof yëpp ay responsable parce que kenn du fare gannaaw kenn deful moromam kon ñëpp ay ñëw boo wootee fukk téeméer ñëw surtout na affaire député bi candidat juróom fukk ak juróom-ñeent candidat loolu kay boo wootee ñëpp ay ñëw parce que ku ñëw dina am ñi ngemb ak ñi gungi kon kay boo wootee loolu ñëpp a ñëw kon defuñu loolu li ma gis lii bettuwuma barke yàlla ak yonent bi lii bettuwuma bi wax naa ko depuis arab laa wax ma ne bésu samedi bi dara du sotti waaw léegi nag koo ci joxoñ baaramu tuuma ñii wax ne xëy na Samba Ndiobène moo indi problème bi tamit man loolu moom mën a wax Samba Ndiobène mën a wax Samb mën a wax Demb ñàkk waxtaan bi ni ma la ko waxee ñàkk waxtaan bi war a diisoo bokk mbir mi ñoom ñëpp ñu basé benn parti ñoom ñëpp Macky Sall jox leen ay ndomba tànk jox leen ay responsabilité ñu nekkal ñu amul ndomba tànk nekk foofu liggéeyal président République di ko war a liggéeyal pour partam mu nekk gën a am doole ñoom bu ñu waxtaanul suñu wootee ndaje bu ñu daje nii lay war a mel. mais ndax yaakaar nga ne saafara dana ci mën a am wala naka la ñu war a mën a def ba saafara am ñu tabbu ñi nga xam ne war nañ leen tànn moo xam lan moo ci war a taxaw nekk taxawaayu président Macky Sall wala Luc Sall mi nga xam ne moom la yebal foofu. saafara bi du jógee département Linguère ci président lay jógee wala ci ndigal président lay jógee wala ci nitam bu jël décision waaye du jógee département Linguère moom loolu moom leer na am. alors xëy na li ñu ceeloon soxla léegi mu jeex mais lan mooy sa programme tey monsieur le maire Amadou Ngounel Sow maire Barkédji lan nga nara na ne loo xam ne lii yaa ngi koy gis département bi nga yaakaar ne buñ la faloon député tey da nga ko mën a saafara. lu bari comme damay saafara te nekkuma député saafara ci suma kel ak suma kalaat ak suma compétence saafara ci suma politique kon su ma nekkoon député mooy dugg fu mu war a dugg mooy génne di ñëw indi fa mu war a indi wax fu mu war a waxee kon su ma nekkoon tey député départemental billaahi wallaahi lu leer ministre bi dana liggéeyam waaye du sonn ku fi doon ministre du sonn parce que lépp la war a liggéey daan loxo doxal daan loxo liggéeyal li ma war ak lu war ma jébbal loxo boo ñëwee da nga koy motal. lu ci mel ne lan nga gis ne wax dëgg yàlla am na député Jolof war nañ koo taxaw waa Jolof ci assemblée nationale ba fi ñu toll nii gis nga ne mi ngi soox wala ba tey gisuñ ku leen ko waxal. dama war a ut mais waxuma dafa soox waxuma liggéeyuñ waxuma dañu mun même man suma taxawaay bopp laa wax man su ma nekkoon député xam naa li may war a liggéeyal borom réew mi ni ma buggee parti bi ni ma buggumee borom réew mi ak nu mu buggee liggéey ak lu mu defal askan bi dafa yombal liggéeyal président République dafa yomba liggéeyal dafa rafet liggéey dafa rafet kol dafa déggu kooku nag boo déggoo seetoo loo làkku seetoo loo ségrégation kon boo bëgg ànd ak kooku da ngay liggéey te moom noonu laa gisee bi ma xamee 2010 2011 ba léegi noonu laa gisee président bi moom amul tricas liggéeyam senn day dimbal nit ñi am na déggu am na yërmande am na yemale kon nag boo nekkoon député tey day yomb sa diggante ak moom day yomb liggéeyal ko teere bi day yomb liggéey ak assemblée day yomb liggéey sa diggante ak ministère yëpp lu fi war nga ne lii moo war na fi li fi warul bu ñu indee nga ne lii warul fii lii fale la war da nga yaakaar ne député bi ci département Linguère ak ministre bi ñoo war a bokk liggéey bi
bien sûr parce que ministère bi soo fekkee moom dafa liggéey ba doon ministère président mu liggéey bi mu doon ministère ku fi nekk député da nga war a ànd ak ministère bi ministre yëpp nga war a jokkoo mais ministère départemental war ngeen jokkoo di waxtaan di diisoo di seet lu war ak lu warul ak lu defer ak luy jàpp ak luy avance parti bi boo demee nga taxaw ci moom bu ñëwee mu motale ko. kon mën nañu jàpp ne doo dellu gannaaw fësal nga sa candidature. bien sûr jamais man dama dellu gannaaw dama candidature dem bëgg nekk député assemblée nationale liggéeyal président bi liggéeyal département liggéeyal Jolof ñëpp gis ko waaw. te ñu fa nekk nii ñëpp kenn ku nekk war naa xam ne doo seen morom ci gëm-gëm ci parti bi. loolu xam nañ ko Jolof lépp laa la wax loolu moom amul nubbo maa ko wax ci rajo maa ko wax ci wolof amul morom foofu ci ñi def candidat kenn du ci suma morom xam nañ ko yàllaa ko def du man maa ko def nag. parce que lu tax aw ma ci morom li ma ci mun ak li ma ci kam ak li ma ci def ak li ma ci def kenn du foofu waaye nag bu folu jotee ku yàlla jox folu bi moom mooy folu te ku folu muy ñi folu ak ku war a folu dama koy ñaanal su doonee man su doonee keneen dama koy ñaanal mais jëf bi moom du benn jëf moom kenn mënu suul jëf bi moom yëmul man xam naa man suma jëf ak ñi def candidat tey sama jëf ak ñoom bokkul yëmul. Adama Sow mi nga xam ne mi moom itam député la woon léegi dellu na gannaaw loolu ci ban taxawaay nga ci taxawaay boobu nga xam ne def na ko. waaw comme moom moo ñëwoon bëgg na député soit parti bi bay partam ñëw fekk ñu ci parti bi bu mu ñëwee ci parti bi ñoo ànd ak moom génn guddi bëccëg ci ménge la am suma kër ñu ba yàlla def mu ne bëggax na postam yàlla def président république soit na ko jël na ko moom ak méngi jàpp nañ bi mu nekkaa député toog na ba motal 5 ans te amoon na fale 5 ans mën na am loolu moo ko doy mën na am leneen mais man wóorama wax dëgg yàlla mu bëgguma dugg ci domaine jàmbur kam ne waxtaan ñu ci fora fondoor sekkiram dafa maa wax ne rek day déclare naa ñëw labgal day def déclare de presse moom bëggatul candidat nekkatul candidat ren kon foofu laa mën a yem ak moom mais lu tax mu def ko moom kaw ma ko. alors mais tey coow lii boo amee ndax tamit duñ ne monsieur le ministre am na si part de responsabilité parce que mooy ministre département bi ndax moom itam duñ ne xëy na taxawaay bi mu waroon a am def dëgg-dëgg ci département bi defu ko. xam nga boo mu ne monsieur ministre wala monsieur Samb wala dem lu ma la wax rek laa lay mën a waxtaan nee naa la ay kilifa bu ñu nekkee ci parti wala ci kër wala ci ëtt wala ci dara bu ñu ko bokkee dañ ko war a waxtaanee saafara waxtaan toog càmbarka waxtaan seet lu war a am ba pare tekk lii moo war a am lii moo war a am weer bi wala bés bi wala at bi wala waxtu bi ba fekkee defuñ ko nag ba lu mel ni ñëw suñu ndaje woote ndaje bi nii rek la war a mel mais waxuma Ali moo ko def waxuma Samba waxuma Dem waxuma man mais xamoon naa nii lay mel man Amadou Ngounel Sow man maa waxoon fi ménge yaa ngi dem de mais soo demee affaire bi du mën a am sotti du ba bés bi day am problème bu bari sax. mais ndax bu defee lii du ngeen dooleel opposition bi nekk département Linguère ndax du am sax ñu mer xëy na buñ dee ba sa cappaandaw ga faluñ leen ndax yow sax buñ la falu da nga taxaw nga gedd de génn APR wala. non man dama gedd man faluñu bi ma nekk maire falu ma bi ma nekkee maire gédduma defuma dara gis naa li ma neex gis naa li ma nakari mais maa ngi muñ te ba tey maa ngi indi à PDS di jël PDS di indi ci parti bi ba tey. yow mii nii Amadou Ngounel Sow mii maa ngi indi yeneen réew mi nekkoon gara parti. xale bi nga xam ne moo ñu sonal ci référendum tudd Aliou Ahmed Sow kooku dafa nekkoon moo ñu sonal maa ko jël ci grand parti indi ko en tant que mën a liggéey te am na base te am na avenir maa ko kàcc indi ko mu ñëw jàppalem kon grand parti amatul barkeeji LD maa ko jeekal foofu benn ñaareel bi PDS maa ngi ci tànk dëkk indi guddi bëccëg ñëpp ñu ngi may déglu ndil la bi ma dekk amoon na ay PDS jël naa PDS yëpp ñëw nañ suma lok tey kon man fu ma commune man nee naa la am na PDS mais maa ngi liggéey di indi PDS yi du force nag danga leen di neexal waxtaan ak ñoom kelaal leen ba am kenn wala am ñaar jël noonu ngay def mais du force du doole parce que ñu ñëpp ñoo bokk Jolof ñoo bokk commune bi te awma ak ñoom carrément yàlla lépp li ma jël su dee conseiller la wala conseiller su ma jëlee li ma war a def ci mairie bi dañ may jàppale woote bitse bi kelal ma woote bitse bi su ma leen waree jox aussi liggéey ma jox leen liggéey wala jox leen commission moo tax nag su ma ci amee ku ma ci ma waxtaan góor wala jigéen dama koy kàcc mooy responsable wala kuy conseiller wala conseillère dama koy woo ma ne ñëw ci parti bi te yàlla dimbal na ma heure bu nekk ñu ngi ñëw ci parti bi su bëgg defal meeting mais su ma leen defee meeting da nga xam ne man damay liggéey pour APR am doole waaye liggéeyuma di kàcc militaire APR. alors lan ngay dénk waa Jolof ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci bitim réew ci Jolof Actu ci élection yi ak investiture yi lan nga ñu dénk. waaw maa ngi dénk waa Jolof daal gën a fonk seen bopp gum seen département gum seen parti bi dafa nekk liggéey parce que borom parti bi noonu la ko yàlla doxalee kon nag boo fekkee nekk nga doomu Jolof muy pul bi naar bi séeréer bi joolaa njaagu bi doomu Jolof la doomu Jolof kon boo fekkee ànd nañu ci ñaari nit la ñu war a jël ci biir Jolof yépp juróom fukki candidat ak juróom-ñeent loolu ñaaw na benn
ñaari bi aussi ñu bu war a toog waxtaan pour tànn yooyu 59 boobu ñu déposé ko waaye dañ ko déposé ci njaaba njàll mu ñu toog jàkkaarloo waxtaan ak askan bi kon kay xam nga ne Jolof li ma leen di dénk nañu seet loolu nañ ko dégagé nañ ko écarté bu dee Samba moo ko indi nañ ko écarté bu dee Demba moo ko indi nañ ko écarté bu dee Amadou moo ko indi nañ ko écarté bu dee wax moo ko indi nañ ba ñu déglu wax bi nañu seet seen bopp seen civilisation yeneen département yi ñu tane leen ba pare président naw leen parti bi naw leen waaye kiiroo ak kacco ak ŋaayoo ak kulo avancé wul Jolof day yàq Jolof day yàq liggéey parti te borom parti bi bëggul ko yàqal parti bi def bëgg ko liggéeyal waaye bëggul ko yàqal dégg nga li ma la wax parce que bu yàqee ñoom lay njëkk a yàqal ba pare yàqal keneen comme nag yàlla yëkkati na kooku defar na partam ba yàlla def na waa Jolof jàpp nañ premier tour am na département Linguère comme dañu war a continuer civilisation boobu ak gumbum boobu ak yaakaar bu waaye juróom fukki candidat ak juróom-ñeent ba pare fekk ñaar la ñu jël ba pare lu mu ci am coow moom kay nañu yem rek candidat bu bari bi ñu rus loolu mais nag boo fekkee dañ ci boole encore ñàkgatee goo ñàkk mën a toog waxtaan loolu ci ñoom la loolu ci parti bi loolu ci ñoom la li ma leen di dénk nag nañu seet lu gën a civilisé lu gën a rafet ci sama bopp laa njëkkee ak ku fi nekk foofu ci APR nañu rafetal de seen diggante seen ànd ñaar rek mooy génn ëllëg te ñaar bu ñu génnee ñu wotal leen ñu gagné beneen parti du fi gagné. alors opposition bi tiit Sénégal boobu moom xam naa ne seetaan nga ko ca boulevard général de Gaulle ñoom itam gis nga seen taxawaayu Banco Taxawu Sénégal ndax boobu monsieur le maire doone opposition bi ni mu taxawee président Macky Sall war naa xoolaat boppam. xam nga président Macky Sall dafa xool boppam dafa xool Sénégal bu mu xoolee boppam jox ko Sénégal liggéey pour jox doolam ak kam-kamam ak gum-gumam ak ñemam jox ko Sénégal moo tax mu jël Sénégal yëpp mu yemale leen. fuy sëriñ mu defal ku war a am dara am nga dara ku dëkk bu war a am ndox am na ndox ku war a am bourse familiale am na bourse familiale ku war a maladie universelle am nga ko ku war a am ndomb tànk te nga nekkoon ci moom te nga war ko am nga ko ku nekk am na lu mu yelloo ak dëkk rek am li miskin yi kam ne sax nekkul ci woon moom sax yeneen parti mais moom bu mu indi bourse familiale mën na ñëpp am comme amul benn ségrégation ko président de la République ku bëgg Sénégal ba pare dund bi fu mu fekkoon dund bi tey mu indi ba fu mu nekk tey ak gasoil bi fu mu nekk tey kon président de la République dafa liggéeyal boppam liggéey Sénégal jël Sénégal teg fu muy avancé mu jóge ci ay jafe-jafe dugg ci ay koom-koom kon nag tey lu mu def moom rek moo ko def ci président yi jàll yëpp moom moo ko mos a def kon def na ko kon président de la République moom alhamdulilah gàcce ngaalaam moom Sénégal à 2019 premier tour lay génn 100% loolu amuñ benn werante benn parti bu nekkoon fii bés bu nekk parti bi day gën a sooku day gën a suuku ci géej bi day gën a lap géej gën a am problème parce que chaque jour chaque weer da nga gis ay cadrement yi nekkoon ci opposant di ñëw kon boo yàggee mu jeex. mbokk yi ñu koy gërëm di ko sant mu nekkoon monsieur le maire Amadou Ngounel Sow di maire bu Barkédji jamono ji mu nekk candidat ci élection législative yi ñu war a amal fanweeri fan ci weeru sulet 2017 ci diwaan bu Sénégal kon ñu koy gërëm di ko sant seen émission en route vers les élections législatives ci Ferlo FM ak www.jolofactu.com Dame Ndiaye mu nekkoon ci kàddu gi ñu ngi leen ñaanal jàmm. yow alalu boolo bilaay di kàddu laawa yow alalu boolo